نبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وخلفائه، ورضي الله عن صاحب الختم المحمدي شيخنا أبي العباس أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه. قصيدة بي dama ko def ci arabiya ak wolofiya jublu woon ci laabiire sama bopp, laabiire mboolem jullit yi, waxuma Sénégal gi ma dëkk rek, wax ñëpp laa ci waxanteel. ba ma yëkkati kaddu it doyloowu ma sama bopp, dama ci wax ne xasida bi may def maa ngi ko jàppee ne tabax dafa baaxoo fondement dëggam bëgg nga la nga tabax sax. ma fab aayay alquran ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxi borom xam-xam yu sell yi def ko mu di fondement, fab sama wax nag mu di tabax ma teg ko ci ala wajhi nasihati ci anamu labiré ak fàttali jaam yi pour ñun ñëpp ñu ànd dellu ci yàlla. ndax suñu borom tabaraka wa taala moo waxante ak jaamam bu tedd bu baax ba yàlla yàlla boole ci soppeem mu di sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa dhakkir fa inna dhikra tanfau lmuminina, fàttalil wala waareel fa inna dhikra naka fàttali wala waar tanfau dana jëriñ almuminina way gëm ñeel lañ ci yàlla boole. bi ci des mu aju ci waxi sallallahu alayhi wa sallam ad-diinu nasiha, yonent bi ne diina lay biir la. ñu ne ko pour kan ya rasulallah, mu ne pour yàlla mi ñu bind, téeréem bi, man mi ndawam ci yéen ak mboolem kilifa jullit yi ak mboolem jullit yi. su delloo ci yàlla li mu santaane ñu def, lu mu tere ñu bàyyi. su dee sallallahu alayhi wa sallam ñu roy ko, su dee kilifa l'islam bi ñu digal nit ñi dëgg te tegu ci seen kanam wan leen yoon wi ñu war a jaar ba su ëllëgee ñu jub ak seen borom. su dee ñun julli gi nga xam ne ñooy ñi topp ci gannaaw lu ñu digal te fekk mu daje ndëggalal yàlla ñu bëgg-bëggam ñu jëfe ko. yàlla nañ ci yàlla dimbale. loolu rek la wax naa ci nag affaire waa Sénégal nguur geeg bàyyiwuma kenn, président bi indi na ko ci, indi na assemblée bi, indi na sëriñ si, indi na ñun taalibe yi, indi na naka jigéen war a toppi jëkkëram, naka doom war a toppi baayam, naka mag war a yërëme rakkam ak rakk na mu war a toppee mbagam. ak justice indi na ko ci, même forage yi ak route yi, douane yi indi na ko ci, indi na gendarme, indi na policier yi, indi na hôpitaux yi, indi na les médecins, indi na itam xeesal la ngeen ko tudde xeesal indi na ko ci, indi na domaine national, indi na aéroport ñu bañ lekk bagage ci jàmbur, andi na douane ñi yërëm ñi nga xam ne ñooy sakku ji lu ñu dundee ak di sàmm seen ngor ak seen diine, waaye ñoom it nañ jaar ca yoon wa. commerçant yi bu ñu jaay marchandise mu bon di ko nëbb ko ñu ko jaay ndax bëgg am xaalis, kooku it wax naa ko. forot nee naa leen ak dorog ak jëw ak yëpp da ngeen ko dégg ci biir incha allah. réew mi tax ma def ko nag, su fekkee ne kilifa yi d'accord nañ ci ñu génne ko. wax na itam Abdou Diouf na mu war a ba yërëme nit ñi ak na ko nit ñi war a ormale te jàppale ko. su ko defee su yërëmee nit ñi nii jàppale ko, yàlla jàppale ko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإني بسم الله نصحي أبتدي إليكم عباد الله ترا دفنقل. وإني بسم الله نصحي أبتدي إليكم عباد الله ترا دفنقل. وإني بسم الله نصحي أبتدي إليكم عباد الله ترا دفنقل.
لما قال مولانا العلي لحبيبه فذكر لعل الله تنفع من عقل أحاديث خير الخلق موسم فندما وآية كتاب للهداية قد نزل وأقوال أهل العلم لله غرغري بهم فاقتدوا ين جميعا بلا كسل تلا بيرلين ين ريومي نكت مصليا على المصطفى ولا لأن يكودا جفل صلاة بطلق قدره عند ربه ومقداره ولا لربي ذوي المسل ngir ak bëgg muccug réew mi ak ñi ko dëkk ñëpp di ñaan saa borom looli te bëggit lu leen sagal li lee tax ma jóg tey ji di leen woo ahibati ila kulli ma yurdi ngir wut lu leen musal wa ma lii araakum gaañi yéen ñëpp ngeen di yéen ci mbir mi ñu dal wallahi yéen a gàtt xel min al azamaati wal jafaafi wa xayrihi la koy dindi mooy jox yàlla yéen ñëpp seeni xol wa in antumu def ngeen ko wallahi taxnamu munaakum min arrahmani dil juudi wan nihal na ngeen xam ni anna allah moom rek moo ñu yor te moom lu ko soob day dal di sotti bilaa xiyal te it mooy ki yor rizqal xalaa'iqi waxdahu amul leen nimbal ñeel ko moom rek mooy lëhal lanay toolu xiitaan yeeg tuyuur yeeg ñi mel ni ñoom min alxasharaati waddawaabi ku gis wanel wa suuratu huudin dem ca daa fekk lii ma wax mu leer nañ mithla shamsi yow doo ko mën soxal axii na nga gëm wax ji ida kunta muminan bi rabbika taarif innahu mooy ki ñuy dundal te it ñii malim ak ñun ala allahi rizquna te it mooy ko xam fam dencu ndem xam nga yow faqul fa in taajabu kaay leen ma wax leen lanay ajab ba ngeen xam ni rabbul arshi moom rek mooy dogal wa ma shaahu loole ko soob faw moo di am keneen ku du moom doo def te doo dindi doo amal qada ma qada wa huwa almuqaddiru ma yasha maqadiru in lam tasha loo ci man jañal radina bi xukmi illahi fiina wala nura nunazi'u fi ma qadaahu bila hazal wa xukmu ilahu alarshi maadin ala alwara ida shaa'ahum am lam yasha'hum bila jadal وحكم إله العرش ماض على الورى إذا شاءهم أم لم يشأهم بلا جدل إلهي لك الحمد الذي أنت أهله علينا كما ترضى تمر مب مودغل ألا فاعلموا أن العلي رك مودي بور du diisoo te moom fii mulki lu ko neex doxal ku dul moom su diisoowul mbiram menn dootu dox ci bitteeg ci biir dal qawlu dee su ko mën toxal law sallimu kulla al umuuri fa taslamu mata kaana abdun hakada fahwa qad wasal ila rabbihi min duni shakkin fajarriban tajid qawlana haqqan wa da' qawla man jahil wa ma ahadun qad aslama al amra kullahu لخالقه إلا وفاز بما أمل ألا أيها الإخوان جخلين مساني خل تدقل متوت قومي ما وخلين لولين دفل إذا هالكم أمر إلى الله فارجعوا سنين قدفين دنين دسلين رجل مشيئة رب الخلق يو جام بلوتي من لدول نمو تينيان سوخمي يولين دفل بلن تايدين نيان فنين تولو دائما تبن يقين رب البرية لا يمل أيا قومنا توبوا إلى الله واتقوا تنين باي ما ينهاكم عنه دف ndigal mooy la gën def leen te ngeen bàyyi ay tereem ku def lii wa rabbil xalqi doo gis gadan mbugal fala taamanu makra alxakimi ilaahina fa aaminu makri llahi kookee da koo xamul wa in antumu ahbabtumu llah topp leen muhammadan almuxtaara ndaw lii mu leen yabal su ngeen ko defee yuxbibkum llahu jaada min allahi fi tanzili yow mii ko xam waxal wa kunu ala ma alcheikhu kaana yaxussuna عليه من الطاعات قولا ومن عمل وإن هكذا كنتم تنالون كل ما تحبون من مولاكم لما وخجمل كما لما وخصيوات أقمك أكتفال فغير صدوق إنه أقدم يرل ألا فاخش مولانا ولا تخش غيره على الله مولانا العلي عبد واتكل على أحد يوما ولا تتكبرا تيد فوفقس عبدا من الخلق مقلل ولا تغترر يوما بجاه ولا نسب
فذا كله يوما يصير إلى المثل وكن ذا اجتهاد طاعة الله مخلصا لو الدين تحوي ما تروم بلا ملل وكن ذا اقتداء بالنبي محمد عليه صلاة الله في أكوام قد هطل ولا تك يا عبد العزيز على الورى غليظا وفظا بالقدف لول جادول وكن لينا سهلا أديبا مداريا حمولا صبورا غير ذا عبد يوبهل تنجي ونال تيجك صدبك دائما دبال كلتون لله ذا أحسن العمل كذلك أكرم كل عبد رأيته تجف أكفال والقلب غيسرل وكن محسنا فاطل لله طالبا رضاء تنيوم دورت يولي موخجمل إلى الملك المعبود جل جلاله مددنا أكف السور ندعو ونبتهل ليرحمنا وهو الرحيم بعبده ويشفي لنا الأمراض ممرك ويرل وطهر لنا رب القلوب تدن لكي تخبن ربي تيخسني أجل وبدل إلهي سيئاتي جميعها لنا حسنات وامح ما شان من عمل أيا ربنا واسلك بنا خير منهج بأحمد هادينا إلى أفضل الملل سجام يانغني ñoom ñep ngi tuub di jéggalu nga baal leen yërëm leen xaafiran kullama zalal ilaahiya barkeelal nu réew mi te sàmm ko te wàcce fi naataangeeg juboo boole ci xewal wa atmim lana rabbil xarifa wa baarikan sa jaam yaa ngi nii ci jaaxle yaa rabbi xettalil na buur yàlla mawlaana musal ñu ci bépp lor wa saktati qalbin deegu gaaw moom mi ñuy musal wa min sarataanin daxti dammin wa sukkarin wa min kulli ma yuxsha ilaahiya yow jañal yërëm leen ibadallahi yaa qawmi taslamu min ahwaali bés boo xam ni kenn du ca ñaan appel shuhuduka yawmal jam'i yaa xil ñooy sa cër muhaami ka ñooy say jëf xarit dëgg sellalal wa a'maalakum yaa ayyuha nnaasu xaasibu ba xam la ca bon ngeen tuub ko lii mooy la gën defal wala taxsabu anna al-ali gayru aalimin bi a'maalina loolee ku koy jort mum werul wa qul i'malu qaala al-aziizu ilaahuna ku jàpp janeen wax gayra haada xelam doyul ku def di mënal yow xam nga xel ni doo mënal sa bopp ak keneen looy bàkku sakkul ku lay xelal na ngeen seet cosaanal nit ba xam fan la bàyyi ko fa min maniyin tumnaare yem la na koy waral xanaa réere mawlaana al-ali aji bind ji fa subhaana man fi lxalqi ma shaahu faal na ngay wattu rëy ak gis sa bopp loolu jaaduwul alal xayri ndeem ab jaam nga loola li xelluwul tawaada wa xudda tarfa an haadihi duna tanal kulla ma tahwaahu yan waa ngi yow demal te bul gestu bul déglooti koo xam ni moom demul xanaa nara toog xéppeerlu yow bul ko nekk wéyal wala taxsaban yaa xillu annaka gën nga kenn gannaaw bam la wóoree anna umraka jeexagul defal ci sa xel foo tollu annaka raaxilun ilayhi bila shakkin ndegam mën nga raw dawal fa hal garraka al imhaalu ngay foog ni doo fi jóg xamal yow bu wér anna al ali kenn ci ñun xamul ayaa ixwati baal leen ma xaq te xam ni man damay wut lu baax lillahi laakin leneen taxul na ngeen ñëw li wajhillaahi ñun ñëpp ñu àndandoo te tuub la wayoon tey reccu la nga xam ni taaruwul na ngeen wuyu wooteeb yàlla xaytu daakumu te ngeen watu man yadu ila ma dahul ndigal ala salawaati alxamsi duumu wa xaafidu kadalikum alwusta fa yaa wayxa man xafal na ngeen fonku laab booleeg di julli jamaatan te sellal ko bañ koo yéexa fii kulli ma maxal na maamum jiroy kan xam ni moo jiitu mooy la war te ànd ki teggin bañ ko jiitu te bum ko fel yonent bi moo dénkaane qabla dahabihi salaatan wa mamlukan wasiyatahum tathil na ngeen xam lu ilma alfiqhi qawmi li taalamu lanuy yewenal seen diine ak lana koy matal ida lam yakun fiqhun fala diinu yurtaja ndegam am na ilma alfiqhi fa diinu qad kamul wa iyaakum an taabudu llah cig fetal su ngeen xamulee tawxiid du ngeen dañ di way la jël wa tawxiid a ngi xam leen ko ndéem bëgg ngeen a xam ki leen bind moom leen waxdahu te du leen sonal xanaa jox su ngeen ñàkkee di wattu ci saa su ne di jéggal su ngeen tooñee fu ngeen tollu tey bégal huwa alxayu walqayuumu laa shay'a mithlahu qadimun wa baaqin wa huwa dee su ko mën niral huwa alxaakimu li muxyi lmumiitu lmudabbiru jamiica umuuri lxalqi mooy atte mooy dogal
huwa alxakamu aladlu alxabiru bi kulli ma damairuna taxwi sa mbir mépp sellalal huwa almaliku almacbudu la shay'a yucbadu ku jaamu keneen gayra alali kooku jaamuwul huwa albarru walrabu allatifu bi xalqi te mooy jéggalit man shaahu ku ko neex mbugal na ngeen xam ne anna allah dara ci réeru ko sawaun fa moom luñ nëbbu ak lépp luñ fesal na ngeen xam ne axwaalul ibaadi jamiuha fa fi yadi tajri kama shaa bila ilal te loolee ko soob laa budda moom rek moo di am xamal leen ma yéen ñii kan ci mooy dindi lam xamal wala waladun laa waalidun laa sharika lah amul ndend itam lii moo ko wax du ku ñuy mënal na ngeen jox itam islaam bi cër bi ko yàlla jox te bañ ko ko xañ maa qad baqi ku mu neex jëlal te ngeen jox itam ñii yeete tam xam ne heure yu doy ci seen rojo bii ñuy gindi koo xam ni moom xamul ci diinam la allah muy xam nañuy jëfe ni mawlaahumu rabbul wara bëgge ci doxal di leen yeete tey gindee ci diine ci saasu ne te ngeen xam ni seenub yool si wallahi kenn amul te ngeen ñuy defal fatwa ci madhabi malikin ngir ak la munat fii naa ngir ak xam le man jahil madahib yi des dee leen cuubbee ba ñëpp xam ku nekk sa ngir tey topp la nga xam ni mooy ndigal na ngeen ñuy tegal aqwaala aslaafina alkaram ndegam rajo bi ñoo moom fa nafsaka laa tudil bu leen teddadil seen bopp ba mel ni dañoo amul ñu nit ulama yoo xam ni seen xam nga daa doyul te ngeen jox itam école yi idnan ñu jàngale la ngeen xam ni mooy suñ diina ndax leen ñu mën jubal li mu at yéen seet leen ko ndax mën na dolliku ndegam mën na am def leen ko loolaay la ñuy gënal na ngeen ñu ko may lillaahi ndeem dana jàppandi wa in antumu def ngeen ko yàllaay ki ñuy fayal li lee tax ñu mën xam alquran te itam lu tax mu yàq ci seenum njàng shay an ci seen école na ngeen sakk itam ñoo xam ne ñu ngeen di atteloo umuural wala shar'an ñu nekkit di way jubal qudaatan udulan aalimiina bi kulli ma sharia ko laaj cib atte ndem mënuloo bahal wa ma xukmu gayrillahi la tataxaakamu ilayhi gadan ngeen mucc yéen ñëpp ci yedal wa man lam ñaata yoon la ko yàlla wax xanaa ñetti yoon fi dikri moo yow ku lay dugal wa man ana kan moo daqa atte ilaahuna ba ngeen jox gannaaw atteem mu yéen li lu koy waral ndegam lii la wax mawlaaka yow jaam bi luy sa yoon ci attey keneen wattul bu baax lee mu laa mbugal ku bañ atte rabbal xalqi dalika kaafirun te yàllaa ko wax fi dikri ndéem gëmuloo bañal waqad qaala aydan képp ku def loolu zaalimun te faasiq it jëf leen la ngeen xam ni muy ndigal na ngeen àndandoo seet kot bi lépp lu ca jaaduwul te dëppoowal ak islaam bi ngeen ànd ci dañal la ngeen xam ni nekk réew mee ko laaj te mu doon lu jub te neex yàlla tey baaxal te bañ yàq ngeen wéyal kadalika justice it na ngeen bàyyi muy doxal ci dëgg ak ci yoon loo xam ni mooy indi ak jubal bu leen juum na ngeen seetaat miraas ak talaaq bu baax lu lislaam bi wax ngeen def ko rabbaka moo gënal a ixwaanana def leen ko lii mooy la am njëriñ bu liimaan bi sellee dëgg lii mooy la ñuy gënal na ngeen wattukat jox doole koo xam ni maanuwul mu cay tooñ ibaadallahi ak lu ko neex doxal ci yéen ñëpp itam xam ngeen ni loolu dowul lu jub la koy dindi mooy reeteet ko lool rek ko koy dañal wala tajcaluhum kashiyaayi di fadd rek kama qaala mawlaana alali loolu kat gënul laqad qaala haada alqawla man kaana waaliyan te dee si ko wax maalik an zulmi yow dawal te teg na ca kuy def lii gadan kaana xasmahu ilaahu moo mawlaaka foo tollu del ragal bu leen laqtam koo xam ni moom rek mooy ka tooñ la jël ña ca des dik tooñ na ngeen xam ni dëgguwul ku tooñ nañ ko yar kan xam ni tooñul ñu bàyyi ko li lee di la war def leen ko neem ndam mu ngeen jubal na ngeen bàyyi far tooñ kat te wax ko mu bàyyi tooñ li lay dindi tooñ xaw mi lu dul lii da koy soxal na ngeen bàyyi far tooñ kat te wax ko mu bàyyi tooñ li lay dindi tooñ xaw mi lu dul lii da koy saxal na ngeen xam ne anna zulma fallaahu moo ko bañ fa hul mu bañ ndaw leen ko ndax loolu daa gënul bu leen jox dëggit koo xam ni wóor na ni moomu ko ngir rek koom akuk ñeewente mawlaa ko nanguwul na ngeen xam ni anna alxaqa lillahi waxdahu na ngeen wattu bañ wax dëgg ngir leen lu ngeen ragal demal seet kitaaballahi yaa xillu daa fa gis maqaaliya haada waadixan deem xamoo fasal
wa kuunu la wax mawlaaka fii suurati nisaa ayaa saaxibul weddeeti yow mukk loo xamul te teg na ca qawwaamiina bil qisti maanu leen ci seen wax ci seen jëf lum ci yow rekk dëggalal wala tashhadu mukkit lu ngeen xam ne wóoru leen ci mbir mu doon teet leen ko ndax loola dëgtuwul idaa gistumu shay'an bu leen gaawtu ixwati na ngeen bàyyi bam leer nañ ngeen di ko door jotal te ngeen wattu fab maalal ibaadi ba noppi rey boroomam ku def looli xaran daa dajeg mbugal ku rey muuminan amdan fa daaka jazaa'uhu jahannamu qaala allahu waajila yow mayul te it xaalidan fiyaa yakuunu bila kadib te boole ca rabbuk yàlla waajila yow dawal a ixwaanana sawu sufuufa wa allifu quluubakum lillahi kay tablugu al-amal ala albirri wattaqwa jamii'an tacaawanu kama jaa bihi xayru lwara sayyidu rusul min allahi fi dikri alxakimi almunazzali alayhi fa yaa bushra li abdin qad imtathal ayaa qawmi daata albayni lillahi aslixuu kama amara arrahmanu yaa fawza man faal bu kenn doyadal asgor bu kenn wàññi ab cëram na ngeen ko jox ba mat te ngeen boole ci taral alaa yaa ibadallahi mooy leen bi xabli jamian bu leen feewoo ku feewoo defoo ndigal bihi atasimu ma dumtumu taxtawu rida min allahi mawlaana azizi mi leen digal na ngeen bàyyi gam-gam léeg di teqale dug defar mooy la gën sax leen ci man duma leen digal lu dul lu rafet inda al azizi ilahina te ngeen xam ni man mii wal ali duma leen dugal ci luy lor wa rabbil arshi loola li leer na nañ ni laylata badrin fi sana am nga bët gisal te mooy ca la maam yaag baay ya jàppoon te bañ tayal ilaahiya bi maxdil fadli soom ñu ca yoon humu salaku képp ku muy yoon waqat adal bu leen xotti mukk xormay ñi baax ñi fi yàlla teg ñu di xulafaa om fil ibaadeek lu ngeen xamul wa xumatahum la tahtikuwa fatandamu na ngeen sopp ahlallahi turran di leen taral na ngeen sopp tam seen ñoñ jamian li wajhi man lahul mulku wa sultaanu boole di leen teral na doom topp bàyyi xormaal jabar topp jëkkëram gannaaw bañ jaamoo man lu wéy mooy ki koy wéyal na ngeen wax itam seen ñoñ nañuy sàngu mooy la gën kama amara rahmaanu bul noppi yow waxal demal suuratal ahzaabi gëstu ko daa fa gis la buur yàlla wax muy lii ma wax doo ko mën toxal laqad qaala fiha linnabii waxal sa ñooñ nañuy sàngu ji wax reena deesu ko mën dañal anis watana watruk na xeesal fa innahu yugayiru xalqa allahi teet leen ko ndax gënul bu leen soppi bindub yàlla ñi sàngu mooy la gën kama amara rahmaanu bul noppi yow waxal demal suuratal ahzaabi gëstu ko daa fa gis la buur yàlla wax muy lii ma wax doo ko mën toxal laqad qaala fiha linnabii waxal sa ñooñ nañuy sàngu ji wax reena deesu ko mën dañal anis watana watruk na xeesal fa innahu yugayiru xalqa allahi teet leen ko ndax gënul bu leen soppi bindub yàlla ñeen tooñ ko bàyyi leen ku tooñ yàlla doo raw kon ani zulmi yow moyul yusawirukum qaala alxakimu ilahuna kama shaa fi l arxaami yéen ngeen ni lii warul kadalika axtaytunna iblisa seeni nos jamian muhammat leen ilaa maati yéen gënul la attaxidan qad qaala iblisu way xaw nasiban te ji wax rina yàllaay ki nuy musal dinaa leen digal ñuy soppi seen bind wattu leen waxam joojaat saay la wattu ko ndox jubul na ngeen xam ni seytaane ngi nuy sàcc saa su ne ci diine ji muy loo xam ni kenn ci nun yëgul ñu ngi rafetal mboolem du ñaawoon di jàpp ni li lee di la gën seytaane mooy ki nu koy digal xudu xidrakum mooy noon bi yéen ñëpp wattu leen te xam ni garuurun fa huwa noonam gën a buul aduwun lakum qad qaalahu llahu rabbuna ci faatiri ak suuraat yeneen kay dawu dawal na ngeen àndandoo yéen ñëpp te ngeen xam ni kenn ngeen takunuuna ansaaran li réew mi bila fashal wa akramukum atqaakum qaala rabbuna kama jaa fi dikri alxakimi waxul alal du mbooloo fattaqu li taslamu na ngeen xam ne fal ansaabu tus la fa tekkiwul te gis naa fi mool woo xam ni yar ko fi jaaduwul su màggee du baax wax leen ci lan moo ko fii toxal
te moo di nuyoo góor ak jigéen kan ku nekk di jox yaran sa moroom man xam ni daalika yoonuwul ilaa yendem def naa ko jéggal ma maa ngi tuub te dootuma dal yaa rabbi abdaka jéggalal nañuy rëccu tey tuub fuñ fu tollu te bàyyi lépp te maasa ci lépp loo xam ni moom rek mooy ndigal uxadirukum xamran qimaaran na ngeen ko ba su ngeen ko bawul yowmal jazaa'i mu diw la jël da ngeen bàyyi njàmbat li te ñun ñëpp ñu ammatu ila kulli ma yurdi xawfan min azzalal laqad qaala fajran rabbuna laa tajassasu wala taxtabu baaxul axi yow lu bon gënul bu leen gëstu mbootub nit ñi yéen ñii bu leen ko def dafay jur mbugal moo xam ne deesu ko man melal kadaakat kañaan teet leen ko day lekk seeni yiw kama taakulu naarul xasiisa axi watul kadalika jëw moom it ba leen ko du mbir mu baax fa fi lxujuraati daa fa gis lii ma wax baal yërëm leen ibaadallahi lii la ku gën ki wax wa yarxamukum mawlaakum lii mu wax defal te ngeen sàmm xaqal jaari fum fi ca nam ware kama amara arrahmaanu lim dig la yow defal wa akkadahu xayrul wara fi xadiisi fa saddiq fa inna almustafa du ku ñuy sosal wa minhum axi jaarum ameel nga ko ñetti xaq bu ñaareel nga xaqaani lawu jox ko bul ko jël wa saalisuhum xaqam axi benn rek la matal leen ko lépp ngeen xam ni xañ leen ko jaaduwul alaa axsinu acmaalakum kulla saacatin na ngeen sellalit niyaati fi kulli ma amal na ngeen nekk itam ñañ sunna qawlan wa min amal lu dul sunna yéen teet leen ko ndax loolu moom gënul na ngeen fonk ahlal bayt ñoom ñëpp te sopp leen kama jaa fi dikri alxakimi di leen réyal laqad qaala rabbi lil xabibi waxal sa xeet sama yool ci yéen muy sopp ahli di leen cëral ayaa rabbi warzuqna mahabbata sayyidi mugiisul wara turran min alxuzni walxajal amitna ala xubbi rasuli wa alihi wa ashaabihi alaalina min kulli ma kurel alaa addibul awlaala teg leen ci yoonu jub di leen sant it ñuy julli fuñ tollu tey wéral na ngeen leen xamal tawxiid te boole ca alquran kadalika ilm alfiqi mooy tax ñu mën jubal ngeen wattu bay addiini ngir bëgg ab dërëm wajaahan ku def lii wal ali yow sa ngor wérul alaa yaa aywa ashyaaxu ñëw leen ñu àndandoo te booloo te nekkit benn fi lqawli wal amal ayaa xulafaa allahi fi l ardi diine ji na ngeen ko wattul bañ ko def muy lu ñuy boyal te ngeen digle tey laa biire lillahi xaalisan ku nangoo ku bañ foo tollu lillahi yow waxal na ngeen digalit atbaax yi ñuy aw ci yoonu jub te ñuy teet taxassub daw ko ndax lañ ko taamuwul sëriñ bi na wax ay taalu béem lépp luy njëriñ te soob leen ci yoon woo xam ni képp ku ca aw jofal tijaan bi murit laaxee na ngeen ànd bokku ndey wa qaadir itam tey wattu loo xam ni lii gënul alaa yaa xumaata diini kaay leen ñu àndandoo ci dëgg te teet loo xam ni day yàq tey bonal na ngeen wut ñu wóor ñoo xam ni ñoom ngeen di gëstuloo ci région yi ñuy ñoo xam ne xam nañu seeni rôle ci diine ji muy ñoo xam ne ñoo leen di topp tool mbirum weer wi ndax juuyoo gi dootuñu far di dal ila shaa mawlaana ali wuute dootu am su ngeen ko defee def leen ko loolaay la ñuy gënal wa asalu mawlaana alladi jalla sha'nuhu mu boole suñuy xol def ni ñuy wéy ci ay ndigal na bur yàlla mawlaana musal ñu ci bépp lor te jox leen la ngeen xemmee min al umri tey musal wa rizqan xalaalan laa tarawna siwa alladi yasurrukum wal ahla ak lépp lu leen gënal alaa ayyuhal ixwaanu kaay leen ma dénk leen te wax leen itam allahu mooy li mu leen digal na ngeen bokk toog diisoo te sottante ay xalaat ba ngeen xam li tardil réew mi ak la na koy doxal wa rabbi sama wal ardi looli bu ngeen fexee la koy taxa am dëppoo te yàllaay ki koy sotal waqad qaala mawlaana al ali li xabibihi wa shaawiruhum fi l amri ndax lii dayul ndigal bii faqtadu roy leen ci moom ku ci roy ci moom gadan doo fa gis luy tiit le mbaalu la xoqatal wa amrumu shuura ba tey gaañi xamle na ne diisooy la gën diisool ndegam bëgguloo xalal ku doyloo sa xel sa njuum te mooy ëpp sëg jubal kama qaalawu lay sullu yuusi ali gëmal ku doyloo sa xel say njuum te mooy ëpp sëg jubal
كما قالوا ليس الليوث علي جمل أحبتنا في الله yéen ñëpp ànd leen ma wax leen di tardil réew mi ak la na koy doxal dama foog ci mbaaxu Yàlla boole ci yërmandeem su ngeen àndandoo doon benn kon dana doon ndimbal na ngeen ànd indruntum najaaxa bilaadikum ci xol yeeg xalaat yeeg lépp loo xam ne day indi ak jagal te ngeen may itam peuple bi ñuy tànn seeni ndaw yu leen doy su boobaa ñuy jotal lépp lu leen soxal ayaa parlement na ci mbaaxu Yàlla boole ci yërmandeem su ngeen àndandoo doon benn kon dana doon ndimbal na ngeen ànd indruntum najaaxa bilaadikum ci xol yeeg xalaat yeeg lépp loo xam ne day indi ak jagal te ngeen may itam peuple bi ñuy tànn seeni ndaw yu leen doy su boobaa ñuy jotal lépp lu leen soxal ayaa parlement na shaab yéen ñëpp ànd leen la ngeen xam ni mooy ñàmbat ci peuple bi ngeen jotal xukuma bi ak kaadar yi nañ bokk àndandoo kadalikumul ahzaabu ñoom ñëpp ñuy doxal te dëppoo ci lépp loo xam ne moom rek mooy jëriñ sunum réew te bañ koo yàq mbir maa ngi yow waxal na ngeen bokk taabal ron te yéen ñëpp ngeen jalog te ngeen ànd ngeen xam min allahi seen amal na ngeen sàkk itam ay mag ñu xam nañu réew mi lool di leen laaj xalaat ñuy mag yu wér te di may jubal su ngeen ko defee fallaahu moo leen di jàppale la ngeen bëgg am ndax Yàlla moom rek mooy amal na ngeen am bu baax na ngeen xam bu baax réew mi ne ñun ñëpp ñoo ko fekk bu kenn ni du mën nañ xam ne loolii du lay sotal yonent bi ne àndante moom rek mooy la gën te taqalikoo ngeen xam ni moom rek mooy mbugal na ngeen ànd jox islam bi jamia xuduudihi su ngeen ko defee wallahi ngeen am la leen gënal da ngeen wattulit rabbal xalaayiqi diinahu te ngeen jox ko lam Yàlla ci fonkee la kub taral su ngeen ko defee noonu di ngeen xam ni mooy ku baax ci jaamam bi def la nga xam ni moom mooy la koy digal di leen ñaan ilaahul arshi ndax réew mi jëm kanam te bañ dellu gannaaw daa iman te bañ tayal gouverneur yi jox leen la ngeen xam ni mooy la war kasal wusara loo xam ni mooy tax ñu mën doxal kadaaka commandant yeeg ñi leen war di jàppale ci seeni liggéey ñoom ñëpp ci mboolem la koy jubal te ngeen jox itam fuwaat yi maa walaa'iqun te ñoom it ñu doon ñoo xam ni réew mi la leen soxal kadalikum soldaar yi ñëpp ak ñi leen yilif commandant yi ak capitaine yi ñoom ñëpp ngeen teral te jox leen lu doy ci arme loo xam ni mooy waral ñu mën wattu suñu réew mi ba kenn du fi ñëw di lël bu pompier it yéen nguur gi jox góorgóorlu leen matal la ngeen xam ni mooy seen xaq bu leen kenn fii desal kadaaka rijaalu surta ñoom ñëpp wa dërëk taziidunahum loo xam ni mooy tax ñu mën doxal duwaa ñi na ngeen leen may la ngeen xam ni moo di tax ñu dimbali ñuy tukkee ka ñoo bañ di leen la jël kadalikum tujjaaru ngeen bàyyi leen ñu dem di wut marchandise te ñëw te bañ jadd ay ndigal na ngeen bàyyi yéen ñëppit forot ndax du leen jural lul ko saraako gu rëccu ak perte seen alal te ngeen wattu it jaaykat yi jaay marchandise mu bon te bañ koo xamal kiy jënd ngir bëgg rek alal wa man xasana qaala nabi shafiuna ci yéen ku ko def bokkul ci ñun waa ji yow mayul na ngeen wattu ger ngeen xam ni moom mi doxul lu jub dafay tilimal seen diine tey yàq tey bonal xaram na riba qawmi kitaaban wa sunnatan fa aakilu an manhaji alxaqi qad adal laru qaala mawlaana la des na min arriba léegam nekk ngeen way gam yu dëggu di def ndigal xudu xidrakum min nakli baada nahyi laallakum tanjawna yaa qawmi min bugal domaine national it yéen doxal leen ko nam gëne te xam ni ilaahul arshi ankum fama gafal te it réeréwul amral ibaadi bu leen ko tooñ ci jaamam yi yéen jaam ñi xaram ngeen di gis mbugal bu leen jiitalit koo xam ni moom la mu bëgg mooy di suufeel ku baax fu mu toll ak di ko teddadil wa an sayyidil akwaani qawmi yakrimu aziza kiraamin lalla fu mu toll tey cëral alaa yaa wazira shughli yow dëgg topp tool sa ay yoon ba xam ndax baax na am nañ ca def doyul chauffeur yi di leen daw ndànk tey wattu xel yu rëy maxaafa na ngeen gaañ kenn ndax loolu xelluwul ayaa rabbi sallim naa min aafaati accident ci jawwan wa barran rabbana yow mi ñuy musal kadalika baxran yaa ilaahi wa kullama
yusabbibu yaa munqidha al abdi min dogal kada hydraulique ak santé yéen ñëpp ànd leen jami'an ma al baaqiina dëppoo ci ak jagal te ngeen dolliit forage yi ak yoon yi wet gu ne ida kaana nit ñee jur gi mar dootu leen sonal wa koppe itam jox leen ko peseurs yi jub te wér ñu bañ tooñ itam baykat yi tey lekk seen alal te ngeen jox itam docteur yi ak hôpitaux yi yëpp da ngeen xam ni lépp moo war la àlla ali wéral ku di sàmm it nay wattu lu mënte bañ di ruur li nguur min wa jawrin mbay mi loola li moom jubul bu leen nekk mukk sikki na ngeen nekk ibratan te it foo fi gis xilli lu xotti ku yow ñëwal da ngeen xam ni ji koy paaka mooy dog di teqale ñu àndoon te booloo faax yow bul ko def jubul bu leen yàq seenum réew ngir a topp seen bakkan la ammaaratun bi suu idal qawlu weex na tal bu kenn yàq tam loo xam ni dees ko ca wóolu woon ba jox ko moo xam kees la yéen loolu dëgguwul bu leen lekk itam mandaay jox leen ko seen woroom te bañ di ko jël tooñ leen wa daalika yoonuwul wa iyaakumu ahlal mataari di jël bagage boo xam ni dowul ñeel leen na ngeen xam ni jaaduwul kadaa ko borom journal bi bum nëbbu lañ ko jox ci lépp lu jëm fii diini naa loolu dëgguwul ku bañ jottalil islaam bi lañ xam ni mooy ndigal su dee woote ak njullit fa islaamuhu wérul ku ciy def ci yéen ñii lii na xam ne deful lu baax bu leen jox gannaaw islaam bi ngir di ko teddadil na ngeen xam ni islaam bi ali rek moo ko moom du zaydan du amran yaa axi lum ci jottalil na ngeen bàyyi lool yi ndaxte yellul te jaaduwul dafay hën ak xëccoo ci réew mi ak ku yëngal na ngeen bàyyi lool yi ndaxte yellul te jaaduwul dafay indi ak xëccoo ci réew mi ak ku yëngal ku ne lam gëm nay fonk boole gi yëkkati keneen it na def noonu su dul nii axi bahal neel ndey ji seex yéen ñii na nampale tey yërëm bu seen benn doom des kum ci yow rek nampalal alaa yaa jamii ashaabi wax jaa ngi gëstu leen ba xam wax la ji sellal ana am dafay bonal na ngeen peese wax ji seet ko ngeen fekk muy lu wér lu yomb lu baax neex yàlla tey topp ay ndigal te ngeen baal ma yéen ñii ñëpp te ngeen ànd bokku xam ni xubbukumu ak réew mi lillaahi moo waral ma def lii ma def lillaahi rabbi ya naasixan lakum faqbalu ngeen xam ni kenn ci yéen desul ilaahi maa ngi muslu wax loo xam ni lii doxul lu ñuy defaral suñ diine ak réew mi ngir sosal keneen ku du man loo xam ni loola li moom gënul li zulmin wa jawrin najjini yow mi ñuy fegal bu leen foog man daay wax ngir ak bëgg a yàq kenn ci bakkan wa rabbil arshi loola li dul madal ku làq sa cër tey baylu doo yàq lool keneen ku def loola doos gor yaa axi bu la loolu dal Sénégalu naa nañ xam ni silla la dug bagaan bu leen ko sëmbaxloo yàq loola li xelluwul nañuy lekk jóg jox ñii ci des ñoomin ñu fab la des lekk muy seen wàll ndax loola mooy lu sel Sénégalu naa nañ xam ni moom lañ am ci gaal lu koy torpiller bañ leen te ñuy wut lu koy musal ayaa ixwati fillaahi lillaahi anfitu nasihata hibbin muxlisin ngir lu leen bégal na ngeen dajaloo ngeen seet ko hal kaana saalihan su baaxee te jub yéen ñëpp ngeen ànd ci wéyal bu kenn wax ci yéen lii laaj leneen gaa yi wattu leen bu leen wax ci def léeg wunu lu ngeen xamul suñu lit gi sellee kenn du seedeeti loo gisul wa axraadi wax loo xam ni loola li moom wérul xanaa jàngu leen laa taqfu maa lasta aaliman bii faxdaru yaa qawmi ngeen mucc ci mbugal xelawlul raïs alchaabi wax ji nga xam ni man xelawlul raïs alchaabi wax ji nga xam ni man du man maay ki lay yàqal sa mbir mbaa ku koy bonal xelawlul raïs alchaabi wax ji nga xam ni man du man maay ki lay yàqal sa mbir mbaa ku koy bonal lu dul jóg li wajhillaahi ngir bëgg rek lu baax ñëhal laak sa réew laakin du man maay ki lay sonal jubóol ak sa réew boot leen yërëm leen te sàmm leen li wajhil ali moom it mu sàmm la tey teral ayinu ibadallahi lillahi abdahu yuinukum yéen it la ngeen bëgg muy hamal na ngeen xam ni yéen ñii sawaun ahibati ci man mii wa rabbil arshi wax ji dohu laazal te man lii ma wax xam ngeen yi wallahi mooy la gën
te neexit ilaahul arshi doonit da koy gënal te it du ma wax wallaahi ngir bëgg teqale shahidan kafa billahi man lii ma wax xafal alaa ayyuha shaabu alkarimu almuthaqafu te ngeen wattu man maa yad'u ilayhi awla xiyal alaa ayyuha shaabu alazizu alaykum salaamun min arrahmani ma dayfu qad nazal wa abqaakum dahran tawilan te wattu leen te jox leen itam xéewal yu doy andukuk musal wa sitran jamilan fi amaanin wa sixatin تعم جميع الشعب أكمتتي علل بجاه رسول الله سيد خلقه محمد الداعي إلى أفضل الملل بجاه رسول الله سيد خلقه محمد الداعي إلى أفضل الملل ومفتاح خير يا إلهي فاجعلا نصيحتنا هذه تجرطيب السيل أيا قومنا هذا النصح دفل الكوكندية te ngeen bañ a seet kii wax xanaa seet ki muy waxal xamal na mayit loo xam ni moo gën a yaatu lii min axwaali hada al asri loo xam ni lem na xel ku dus gor wa rabbil arshi wax ji la doo ko bañ dalay neex li wajhillaahi tey sedd it soxol te ngeen xam ni hada nusxu ñun ñëpp ñoo ko bokk du zaydan du amran aw biraan aw mu doon malal aw mu doon malal na ngeen xam ne hada nusxu yéen ñëpp ñun ñëpp ñoo ko bokk du zaydan du amran aw biraan aw mu doon malal alaa fasmaxu lii in asatu ci lii ma wax na ngeen xam ne illa allah kenn ci ñun matul su fekkee ni def naa njuumte baal leen ma dug teyeef na ngeen xam ne anna allaha mooy atte mooy dogal su fekkee ni def naa njuumte baal leen ma dug teyeef na ngeen xam ne anna allaha mooy atte mooy dogal nasihatuna wallahi koo xam ne neexu la nga naan bëgg nga réew mi mbaa jullit nga sa wax wérul ayaa shaabana bal leen ma ngeen ànd bokku xam du maa war a wax laakin damaa jóg di leen xelal ku jàppul mbirum jullit ni yow def ko muy sa mbir su wootee ci ñoom ak njullit fa islaamuhu wérul wa hada ruwiya an sayyidil xalqi kullihim وهذا روي عن سيد الخلق كلهم حديث صحيح من رواه أخي فنل لك حديث صحيح من رواه أخي فنل لك الحمد مولانا على كل نعمة علينا بها أنعمت أكل ما ينكول لك الحمد مولانا على كل نعمة علينا بها أنعمت أكل ما ينكول لك الحمد مولانا على كل نعمة علينا بها أنعمت أهل ما ينكول نين خمي من مولاكم ولي ملن دوخ إليكم ولكن نينا كوكو جوتلل نصيحتنا هذه من الله ربنا فشكرا جزيلا للعلي ممكن خلل أيا رب فاجعلا بجاه محمد لوجهك لا الغير يا رب بركلل لك الحمد مولانا مصمت نصيحتي كما أبتغي لذدسنا يا رب متلل لك الحمد مولانا متلنا نصيحتي كما أبتغي لذدسنا يا رب متلل إلهي فاجعل لي منك بجانب باخ بسل تقم يمن بصفك ولا هل مدن جداتي يا إلهي يسيرا مماتي على هذا بديسك من دنيل ورحم إلهي بعد نكد تالو به لسيدنا التجاني عمري أبوي ورل طيب لي منيان يا ربي يورك يا قام تيايكك من يا ربي دفك على عجل وعمرا طويلا يا إلهي وارزقا رويدك والأهلين طرا بلن دسل وعمرا طويلا يا إلهي وارزقا رويدك والأهلين طرا بلن دسل كذاك جميع المسلمين ونجنا تمبر مت موي لرجام موي مسلطي رجل إلهي هذا العبد يورك خمبرم يا باخك يبن واستره آثامه فرل إلهي هذا العبد يورك خمبرم يا باخك يبن واستره آثامه فرل إلهي هذا العبد قد جاء تائبا ومستغفرا يا رب عبدك ججلل أمل بن ميراي غيرك الدهر سيدي جميع الذي يخشاه ربي بكن فقل ndegam lii ñu dal ci nattu yaa rabbi maay ki tax bahal ma yërëm leen yaa rahiimu bila muhal
إلهي بمحض الفضل والجود والكرم عبادك عامل لا تريهم لن خبل